Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu dellu siwaat rek tey ci seen dëkk bu sell bi di Touba Almakhroussa ci taxawaay bi nga xam ne taalibe yi ak dong yi am nañ ko ci dëkk bi di ci liggéey bu ràññeeku muy daayira bi ñuy wax xidmatul xadim bi seetal jumaa ji li ko wër lépp ñuy def bu guddi jotee guddi àjjuma jotee li ko jàpp 22 heures mën naa ne ba 1 heure du matin ba 5 heures du matin sax dañuy nekk ci dëkk bi ci jumaa ji ngir di ko seetal gis ngeen leen nii ñu ngi nii tey di wàcc sax tey ji ci màggal gi di waajal màggal gi ndax kanaal yi ñu war a sikkarti ak di bale lépp lu fay poussière ak suuf ak loo xamante dañ ko faa def te dëppoowut barabu jumaa ja ñoom ñi ñu koy seetal gis nga leen fi nu daje nii jël seeni bagage dañuy nekk ba nit ñëpp tëddi wala boog oto yi daw tamit wàññeeku nañ ci tëli bi ndax li wër jumaa ji xam ngeen ne côté bi bépp ay tëli la dañ koy seetal ba ca kër sëñ Abdou Lahat ga wër ba ca kër sëñ Ibrahima Mbacke ba ca kër sëñ Mbacke Madina wër noonu lépp ba ca kër sëñ Touba gi ñu wër ko kër sëñ Saliou kër sëñ Mourtala kër sëñ Abdou Khadir ba ca kër sëñ Baara fa ca armeele loolu lépp dañ koy wër di ko seetal guddi ajjuma gu jot gis ngeen leen nii tey nag dañoo ñëw ngir sikkarti kanaal yi ndax xam na ne nawet bi ñëw na ñu xam ne yëpp day indi ay taq-taq yoo xamante ni te lu ci bari day delluwaat ci wër ci jumaa ji te jumaa ji moom ku nekk xam na ne li ko wër waxtu wu nekk dafa war a nekk ci set ak sell ndax bérébu jaamu yàlla la fa la Sëriñ Tuubaa tëdd ak njabootam gi ñoom ñi nag ñuy daayira boo xamante xidmatul xadim di ko liggéey di ko def waxtu wu nekk yàpp naa ku miin jaar ci jumaa ji ñàkkul benn bis nga daje feek ñoom amul taw na amul naaj na amul tey bisu màggal la amul dara màggal ci guddi sax màggalu Sëriñ Tuubaa gi ci guddi sax dañuy liggéey bëccëg gi sax dañuy liggéey ndax mbalit mi fiy nekk ñoo koy jël wut ay oto di ko yóbbu di ko génn dëkk bi gis ngeen lii ñuy tonni nii muy kanaal yi lii lépp dañ koy jël gis ngeen ko ñu ngi nii sarsi ci oto di ko dañ koy génne ba ca génn dëkk bi ñu tuur ko foofa ñooy jënd seeni paan ñooy jënd seeni brouette ñooy jënd seeni gants ñooy jënd seen gasoil ñooy jënd seen brouette ñooy jënd lépp loo xamante ni kii la ñoom daayira bi ñooy cotiser di ko jënd ba noppi ñëwaat di liggéeyante di jaayante am na ñoo xam ña nga dëkk ci génn bu dëkk bi am na ñoo xam dëkk nañ sax Dakar Daaru Muxti am ñoo xam ne Njaaréem la ñuy jóge guddi ajjuma am ñoo xamante ni Kaolack am ñoo xamante ni am ñoo xamante ni ca sancaan ya tundoo di wala ca ginnaaw tundoo di ak foo xamante xalaat ci dëkk bi Daaru Rahman ak fu mu mën di doon ñoom ñi dañuy xëy bàyyi seeni kii bu guddee ñu ñëw nekk ci di ko defar di defar dëkk bi ba subaa ci àjjuma ji buñ jullisee ñu gis ne fii civilisation bi ak sell gii mu am nañu fi xëyoon biig am na ñoo xam seeni nelaw lan jaayoon Sëñ Tuubaa seeni nelaw lan jaayoon ngir sellal dëkku Sëñ Tuubaa bi loolu nag ban ko tàmbalee ba léegi yàgg na lool amul kenn koo xam te lii xam ngeen ne gouvernement bi moo ko war a defar Cheikh Tidiane Dièye moo war a sikkarti kanaal yi wala boog ñi ko war a defar bokk état bi sax laa wax waaye Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xam ne mooy Déthié Fall ñooñu kenn jiituwu leen maire bi tamit xam ngeen ne kenn du dem mu des ak ñeneen ñi nga xam ne lii seen liggéey la ku nekk li ma bëgg a wax daal ci gàttal mooy lii ñii di def bu doon ci wàllu wàllu yoon rek ak wàllu loi ak wàllu kii ñoom seen yoon nekku ci ndax ay citoyen lan yu doon yoo xam benn waaye nag ñoom dëkkab Sëñ Tuubaa bi lu nekk lan fi mën a def xaarunu ci kenn nag kenn ku leen di jox du état bi moo leen di jox gasoil wala moo leen jëndal ay brouette wala moo leen di jox essence wala moo leen di jox dara wala pelle yi ñuy liggéey wala transport oto bu ñuy ñëw dañuy paasante ci oto yi di ñëw heure yi ñuy ñibbi sax seeni oto daanaka nit ñëpp tëdd na ñuy fexe def am na ci ñoom foofa la ñuy doxee ñëw doxewaat fa delluwaat loolu nag pas-pas la ak pësteef jàpp nañ ne ñii nag war nañ leen a jàppale nit ñëpp leen war a jàpp ndax lii ñuy def ñëpp lañ ko defal waxuma la sax ñi dëkk Tuubaa waaye ñëpp lañ ko defal ndax jumaa ji dañ fiy julli si tëli yi dañ fiy jaar ñiy dawal oto yi nga xam ne ñoo oto yi bu guddee bu ñuy bale gis nga ko dañuy teg seen kii oto bi jaar na lee xañ na heure boobu dina fekk circulation dëkk bi wàññeeku ñu jëkk liggéey ñoom nit ñi dañoo nekk di tëdd seeni nelaw ñoom ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax ki tëdd di nelaw ak kiy liggéey bokk nan ak pay ndax bokk nan
kuy nelaw la ko sëñ bi waxee sëñ bay jax kuy nelaw te xamoo naaree ki àjjana foo ci jëm moo na ngay nelawee kuy nelaw ba waxtu fajar te xamoo boo layoo danu lay yeem da ngay yeey moo na ngay nelawe moo tax yéen ñiy jaay seen ak nelaw di ko def jët te sëñ Abdou Lahad wax na ko nee na ginnaaw sëñ Tuubaa lan xam nelawi guddi waaye ba mu fiy nekk amun woon nelaw guddi waaw boobu nelaw guddi xamuñu ko woon kon nag loolee nga xam ne nag kenn xamu ko woon ñoom ñii ñu koy jaayante di ko def jàpp naa ñëpp a leen ci war a jàppale te daayira bu la boo xamante ni ki ñuy wax Serigne Modou Diop moo ko jiite seen numéro téléphone yi nag mi ngi nii 78 139 43 43 bu ngeen jokkoo ak ñoom képp ku ci bëgg a barkeelu fii ci réew mi ak ci biti am na yëpp am na Wave am na Orange Money ngeen jàppale leen liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa état bi nag ñi ngi wax Cheikh Tidiane Dièye ak màggal gi ñu jug ñii li ñuy daj ci màggal gi kenn daju ko ñoom bisu màggal ci guddi gi ak bëccëg gi dañuy kii mbalit moomu ngay gis ñu koy am muy am ci guddi gi dañ ko fi jële ci saase éginement automatiquement jële ko fi yóbbu ko génne ko bu ñuy équipe bi xëyee bu noppee ñële gont bu ñee gontee bu suba ñëw noonu lañ koy jàppoo ba màggal gi passé ba ca ñeenti fani màggal gi dina fekk ñu setal foofu fépp te yenn moyen nag amuñu ko lu dut yi ma wax kon nag ñii jàppale leen jàpp naa ne jaadu na ñu fàttaliwaat numéro téléphone bi 78 139 43 43 mooy seen numéro ñoom ñi yor Xidmatul Xadim kon nag ñi ngi leen di ko wan te dinañ fa delluwaat wan leen la fa xewaat ànd koog Tanime TV incha allah rabbi pour jéem leen a wan lépp lu fa xew ndax ñii kat lii nu tudd seen tur Xidmatul Xadim waaw ñuy liggéeyal Seexul Xadim lan liggéeyaluñu kenn liggéeyaluñu ma Sàmba liggéeyaluñu ma Demba liggéeyuñu kii Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal muy Xaadimul Xadim moom la ñuy liggéeyal ci jumaam ji fi mu tëdd te ku nekk xam na ne fépp a laaj sell fépp a laaj laabal ba mu gën a li gën a tey yey muy jumaay Sëñ Tuubaa ji ak li nga xam ne moo di fii njabootam gi tëdd ak fii Seexul Xadim tëdd kon daal lii benn reportage bu ñu leen defala woon la ànd kook Tanime TV ak Xidmatul Xadim bu soobee yàlla incha allah dinañ fi dellusiwaat ngir lépp lu ci aju ñu wan leen ko ñi ngi taxaw fii di leen jox daje ci Xidmatul Xadim kon ñi ngi lancé maire monsieur le maire bu Touba ñu ngi lay lancé ñi njar nañoo jàppale ci ay gasoil ci ay lépp loo xam ne jàpp nga ne dinañ ko aajowoo Cheikh Tidiane Dièye lii sa waru gar la woon loo xamante nii nag sa waru gar la woon ñu defal la ko loolu ña la koy defal war nga leen sant président Bassirou Diomaye lii sa waru gar la ndax dëkk bi yaa ko moom te it yaa ilif fépp laa bëgg a wax te setal loolu bokkoon na ci li nga fi jële woon bi nga fiy tàmbali loolu bokkoon na ci ñoo xamante ni nag ñoo la féete fa nga leen waroon a féete fa nga waroon a féete waroon faa teg ay nit ñoom ñu féeteel la fa ñooña am na loo war a féete ak ñoom mooy jërëjëf baax na waaye jàppale leen ba mooy yi ñuy def ñu kii ko ndax exemple lan ci seenum réew exemple lan ci seenum dëkk te du ñoom ñii rek ñoo koy dinaa la woon jigéeni Tuubaa yi tamit ni ñuy setale ak ni ñuy mel yooyu yëpp waaw ñii ñoo yore màggal gi ñii moom bu dee màggal gi ñu koy setal ak ñuy bale ñii ñooy bale ñeneen ñi bale ñoo ñëpp bu bisu màggal gaa dañuy dem seen kër toogi sañsewu di def seeni ñii nag ci bisu màggal gi ak fani màggal ci guddi bëccëgu màggal gi dañuy xëy si di for mbalit mi ci guddi màggal gi dañuy xëy di for mbalit mi ci xaaju guddi fajaru màggal gi dañuy ñëw di for mbalit mi kon ñooña ñoo tax ba bu nu màggalee ba ci suba nga mën a dox jaar ci wetu jumaa ji doo gis mbalit mu la seene doo gis dara ñoom ñii ñoo tax kon ñun murit yëpp nañ leen taxaw ñu jàppale xam ne ñun ñëpp fi ñu taxaw ñun waroon na fa waaye nag ñu ngi lancé Cheikh Tidiane Dièye ak ministère yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu setal ak seetal ak lépp loo xamante ni lu ñu war a mën a jàppalee la pour dëkk bi mën a jëm ci kanam ñu ngi ciy xaar état bi di leen wax ne ñii ngeen jàppale ñu donte ñun laajuñu ko maire laaju waaye waru gar la kon ñu ngi leen koy fàttali ñu ngi taxaw fi ñaan yàlla may te di ñaanal leen yàlla mi Sëñ Tuubaa liggéey bi sell la suñ toll bu doon tawit bi tawit ñu ñuy def leneen it te guddi leen koy liggéey ndax bëgg nit ñi gën a wàññeeku oto yi gën a wàññeeku ñu nekk ñooñu nag liggéey bu waral na kon tey ji ñi doon te kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal murid yi jógul leen waa ji safar yeen ci berne ak ñaan ñu jekku màggal waral na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam wadda koy aw ci barke màggal ñu yóbbu ñam yaa
ci hôpital ya ak prison ya ci barke Magal sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci